waaw parti bi def naa mun nañu côté boobu mun nañ ci gaaw li may njëkk a wax mooy mbégte bi ma am ci bokk ci parti bi tudd Pastef. mbégte bi ma am ci bokk ci parti bi man waa Pastef dañ may sagal saa su ne ci anam goo xam ne dama naan ñii mënuma leen delloo mënuma leen fay sagal gi ñuy sagal. Pastef dafa dépassé parti. Pastef famille la. Pastef projet la. Pastef du loo xam ne jëmmu nit moo tax mu jóg. Pastef am nañu pas-pas waaye Pastef fa la jóge am engagement boo xam ne defe naa raar nañu gis ko ci engagement politique. kon su ma yàlla may ma jiite parti bu ni mel saa su ne damay xëy di santaat yàlla bu baax di ko wax militant bu nekk ak militante bu nekk ma dellu wax la ni am naa fierté bu rëy a rëy ci bokk ak yéen parti bi. te it mbir mi yéen la du ñun yéen la ndax damay faral di wax ni parti bi at yu njëkk yi diggante 2014 ba 2017 ñun la woon xeex bi ñun la woon fexe ba parti bi ñu xam ko ñun la woon ñun ñoo doon jot coup yi ñun lañ doon dóor ñun lañ doon saaga waaye fin de 2018 ba tey ji parti bi yéen la yéen militants yi ma leen di wax ni am naa satisfaction bu rëy leen wax nag ni lii ñu tabax ci diir bu gàtt te bëgg Sénégal rek tax ñu tabax ko amul kenn ci yéen koo xam ne dañ koo jox dërëm wala dafa yaakaar dërëm bu muy jot ngal la waaye dañu fexe bu ko dara yàq naam parti bi mi ngi màgg ci anam goo xam ne gëw ma ni am na parti buy màggee noonu ci Sénégal wala sax ci àdduna bi saa weekend bu ne su ma toogee xool tuuti ci réseaux sociaux yi ba gis rythme bi ñuy taxawalee cellules yi macha allah tabarakalla yàlla nañu yàlla continuer jàppale. parti buy màgg nag day màgg ak i problème am ndax ñaari nit fu ñu daje rek léeg-léeg laale am wax ma laa nag ay milliers voire ay millions de personnes waaye message bi ma leen di lancé mooy bu leen fàtte mukk objectif bi. problème personnel yi bu ñu dox mukk ba mu féete kaw li nga xam ne mooy objectif bi mooy soppi réew mi. objectif bi mooy appliquer suñu projet pour le Sénégal. objectif bi mooy moomaat suñu bopp restaurer au Sénégal et aux Sénégalais leur dignité loolu bu ñu ko fàtte mukk donc xëccoo mun na am c'est tout à fait normal ñuy suñu responsabilité mooy fexe ba cadre parti bi texte parti bi structure parti bi créer conditions yi nga xam ne dinañu arbitrer xëccoo yi waaye bu xëccoo boobu dem ba ñu fàtte lii nga xam ne mooy cëslaay bi li nga xam ne mooy farata bi mooy su doon pour ñu egg fi ñu war a dem nañ ba gis koo xam ne moo gën a matale charte yi Ousmane Sonko dafa war a toog ne ñu jiital kooku moom mu topp ci gannaawam peut-être kon nañu jiital le projet suñuy individualité amul solo léeg-léeg ñu am ay ñagas-ñagas waaye li ëpp ci ñagas-ñagas yi boo ko seetloo ba seetloo du parti bi du projet parti bi du discours parti bi mais ay problème mu nit la diggante nit ak nit moo tax toujours dama naan ñun ñiy féete ci kaw waruñoo faiblir waruñoo yox-yoxi parce que jiite dafa métti war ngaa déglu ñëpp war ngaa may nopp ñëpp waaye waroo tam faible ba nga xam ne ku jóg rek booy ñun parti bi nii wala ñu dóor sur la table nga dellu gannaaw dafa am équilibre booy ut tout le temps boo dëgëree fii trop ñu ne ñoom dictateur lañu dañuy toog fële décider leen neex boo nooyee trop musiba am parce que benn nopp ngay doon te nit ki ku jóg rek mun na imposer li mu bëgg moom ci parti bi moo tax ñun dañ ci am responsabilité bu rëy waaye ma waxaat ko baamuwaat ko projet bi ñu yëkkati njëkkuñu koo yëkkati ci Sénégal njëkkuñu koo yëkkati ci Cheikh Anta ci Afrique Cheikh Anta Diop yëkkati woon na ko Mamadou Dia yëkkati woon na ko keneen ak keneen ay doyen yu extraordinaire ñenn ñaa ngi dund ba léegi ñëw ànd ak ñun di xeex ci xeex bi su wëlbati ko gis doyen Allakan 85 ans toujours derrière nous nga xam ne jaar na ci clandestinité jaar na ci prison radié nañ ko ci fonction publique ñaari yoon tey mi ngi fii ba léegi di xeex bi donc ñun njëkk ñu koo yëkkati yàlla may ñu ci nag lu mu mayul ñeneen du mérite de su amee mérite 10% la te ci des nañ ko delloo yàlla ma gëm ni
musuñoo jege nii ñu jege nii tey war a mun a jot ci résultat bi ñu bëggoon ngalawaay bu ñu toog ay mbirum personnel ay mbirum individu di ko yàq. loolu daal mooy message fort bi may envoyé ci parti bi wax leen sama fierté d'appartenir à ce parti sama fierté jiite parti bi su ma sañoon sax tey ji damay nekk ci position boo xam ne daanaka genre autorité morale rek lay doon bàyyi keneen nekk président parti bi pour doxal bi gën a oyof gën a yomb pour ma mun a nekk ci position boo xam ne position wu conseil recommandation orientation ak yu demee noonu lay nekk mais kontaan nañu trop ci militant ak militante Pastef yi mun naa ko tey ba guddi du ma ko doyal parce que dama ci am fierté et surtout le militant anonyme la militante anonyme mooy koo xam ne musul gis Ousmane Sonko musul gis sax Birame Souleye wala Bassirou Diomaye wala keneen wala Abbas Fall ma nga fële ci àll ba di jël alalam di jël taam di dugg ci village yi di implanter ay cellules militant boobu maa ngi lay wax jaajëf xamal ni am naa mbégte trop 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 ci yow